man jëm ci yana ra yak sama life ngir yalla ñewal sama wet xol ki ko jégué moy ki ko gëna neex bébé ki eti wali kom ger ya len man fouf ya mo rek ci rafetay sa xol moy atu paraw grand théâtre car machallah je touche du bois terra fête de fay nuru ba bébé kay kay way kay xamni yaw ak ñi mënul leen.